incha allah danañ jéem a dugg ci saar yi sunu kem kattan luñ ci yàlla may ñu yamandeeguñ ca muy sóoratu tawba mag ñi moom bu yàgg a yàgg maa ngi fàttali ko jamono bañ daan jàng bu ci nit tollee ñu ne sóoratu tawba la toll ñaan na gaaw génn sóoratu tawba ndax amul bismillahi rahmaani rahim na ko gaaw génn amul bismillahi rahmaani rahim waaye xanaa kon ñaan yàlla bu dimbale nu rek waxala ko li lépp ci loxoom la nekk. sóoratu tawba nee ñu téeméeri aaya la ak fanweer nee ñu téeméeri aaya la ak ñaar fukk ak juróom-ñaar ak bari tur saar yëpp moo ci ëppi tur. sóoratu tawba bàyyiwut am naafiq buy dox ci kaw suuf lu dul ne leeral na ko naafiq yi mën ngaa wax ne saar wiñ gën a ragal ci alquran mooy sóoratu tawba yaxdaru almunafiquuna an tunazzala alayhim suura tunabbi'uhum bima fi qulubihim bokk na ci lii nga xam ne naafiq yi dañ koo ragal mooy aw saar yu wàcc an tunazzala alayhim suura ñu wàcce ci seen kaw saar woo xam ne tunabbi'uhum yéen jullit ñi da leen di xibaar bima fi qulubihim xam nga mënoo toog di xam sa mbokkum jullit mii wala sa mbokk mii lu mu fas waaye ba alxuraan ñuy wax la lu mu fas léegi defe naa aay bi ma tudd ci biir saar wi la nekk yaxdaru almunafiquuna an tunazzala alayhim suura tunabbi'uhum bima fi qulubihim sóoratu tawba tuddi nañ ko xam nga lu tax ñu tuddee ko sóoratu tawba boo demee ci biir dañ fekk ñu yàlla jégal in laqad taaba allahu ala nabii wal muhajirin wal ansaari alladina tabau fi saati al usra de ba àgg ca wa ala salaasati alladina xullifu waa ñooñu noonu maanaa xëy na jégal gi leen suñu borom subhanahu wa taala jégal ak jullit ñi nga xam ne danañ cee jéggal loolu moo tax ñu tuddee ko sóoratu tawba des na ko tuddee itam sóoratul faadiha mooy saar wi gàcceel saaroo xam ne du bàyyi mukk am naafiq te gàcceelu ko bañ xam ne naafiq la des na ko tuddee itam sóoratul buxuus donte ñun miinuñu ko ndax daa mel ne daa ñëw ngir gëstu secret yi naafiq yi buñ defee dara ba pare mu ne ay naafiq lañ wa ida qaamu ila salaati nu ko borom bi subhanahu wa taala waxee ci kanam tuuti wala yunfiquuna illa wa hum kaarihun wala yatuuna salata illa wa hum kusaala wala yunfiquuna illa wa hum kaarihun julli duñ ko dikkal mukk lu dul ne ñi ngi indaale ak tayel alal duñ ko santaane mukk ne def leen ko ci yoonu yàlla lu dul ne bañuy joxe dërëm bañuy joxe mi ngi metti seen xol lool wala yunfiquuna illa wa hum kaarihun melokaan yi nekk ci ñoom yëpp suñu borom subhanahu wa taala daf ko leeral ci saar yi loolu moo tax saar yi ñu tuddee ko sóoratu al buxuus am na ñu koy tuddee sóoratul mubaasara ba tey mubaasara mooy lëñ bët koo xam ne daa ñëw ci wëlisu aw wëlis woo xam ne daa soxla yére bu mujj wata yàkkamti la muy def moo tudd lëñ bët ku ñëw ci wëlis bu fees dell soxla ca yére bu mujj te yàkkamti loolu oto bi taxaw la muy def moo tudd lëñ bët loolu la ñu tuddee sóoratul mubaasara bu ko defee faaw bu fekkee ne yaa ko moom alamaa bi muskila waaye bu fekkee ne moomuloo ko faaw am ku ñëw ne maa ku de suma yére yi nii loolu mooy lañ bat borom bi subhanahu wa taala saar wi da cee lañ bat dafay lañ bat ba am téex génn daa lañ bat xoli naafiq yi ba am téex mu rëy génn waaye itam saar wi dana ko tuddee al muqashqasha ndax lu tax borom bi subhanahu wa taala ba tey kadalika da cee bàyyiwut naafiq lu dul ne maanaam génne na la nga xam ne moo nekkoon ci ab xolam des na ko tuddee sóoratul muxsiya ndax dafa gàcceel ñi nga xam ne ay naafiq lañ des na ko tuddee sóoratul munakkala ndax ba tey kadalika dafa mettital naafiq des na ko tuddee al mudamdama li annaha tudamdimu alayhim da leen a alak ba nga xam ne bàyyiwu leen dara xam naa nag ñun defe naa ku ci wax sóoratul mudamdama da nga am jafe-jafe neen sóorat tawba rek moom lañ gën a biin fii madaniya la mi nga wàccoon madina Qurtubi nee na ñëpp dëppoo nañ ci ne madaniya la léegi nag saar yi mu wax dëgg yàlla amul bismillahi rahmaani rahim wala xilaafa inda di qiraa fi tarkiha fi xaalatay baraa borom téere ba loolu wax wala xilaafa inda di qiraa fi tarkiha fi xaalatay baraa wa dikriha fi awali alfawatix walhamdulillahi li amrin waadix kon xilaaf nekkul ci quraaw yépp ci ne tawba kenn du ko tàmbali naan bismillahi rahmaani rahim kenn du jóge leen faal itam romb ko naan bismillahi rahmaani rahim moom rombal jàll rek loolu nag wuute am na ci lan moo ko waral am nañu wax ne daa bokkoon ci sha'nul arab mooy bu fekkee ne seen digganteeg aw nit ak kóllëre dafee jaar buñ bëggee firi kóllëre ga buñ la bindub lettre duñ ci bind bismillahi rahmaani rahim su fekkee ne sa digganteeg sa mbokk kóllëre dafaa jaar kóllëre ga nga bëgg ko wan ne ko dindi naa ko bu ma la bett booy bind lettre doo ca def bismillahi rahmaani rahim alquran bi mu ñëwee jaar ci maanaam noonu yi nga xam ne arab yi dañ koo baaxoo woon
am nañu wax loolu. am nañu wax ne bismillahi rahmaani rahim li tax defuñu ko mooy bismillahi rahmaani rahim amaan la day joxe kóolute te kenn ku ne xam ne baraa maanaam ci xeex rek xabtal jullit ñi ci xeex leen daanaka mën a xeex leen rek lay wax moom xeex leen ba jeex kooku nag da xam nga dàqante nag li nga xam ne mooy amaan mooy joxe amaan xam nga yéefar bi soxla na bu ñëwee ci biir réewum jullit ñi jox ko amaan mu mën faa nekk waaye fii moom dañoo digal ñu xeex ak ñoom fa idan salaxa al ashhurul hurum faqtulul mushrikin haythu wajadtumuhum wa xuduhum waxsuruhum waq'udu lahum kulla marsad qaatiluhum yu'adhibuhum allahu bi aydikum alaa tuqaatiluuna qawman nakasu aymaanahum ila axiri loolu moo tax ñu ne saar yi ñu tudde ko mu amul bismillahi rahmaani rahim teewut am na ñoo xam ne wax nañ leneen nee ñu saar wii ci boppam ak lan faal dañuy wenn saar du ñaari saar comme que duñ ñaari saar nag sahaaba yi biñ bindee mushaful usmaani yi ba noppi dañ doon werante ba xam lan faal wala lan faal moom ci tawba la bokk wala tawba ak lan faal tawba saaru beddeeku la ñu joy wuute ba ñuy bind kaamil ba kenn ku nekk ñu jox la sa wàll mooy bi saar wi jeexee daaw dugguñu mubasharatan ci mbind mi ci baraa waaye bàyyi nañ fi ab diggante su ko defee bàyyi giñ fi bàyyi ab diggante bàyyi bismillahi rahmaani rahim yow mi ne woon bismillahi rahmaani rahim nga ne woon ay ñaari saar la ñu bàyyi la bismillahi rahmaani rahim yow mi noonu wenn saar la itam kasaalika ñu bàyyi la bismillahi rahmaani rahim ñu dëppale ñoom ñaari wax yëpp loolu wa ala kullin ay wax yu bëree bëri rot na ci lan moo tax bismillahi rahmaani rahim rod ci saar wi danañ yamane ci loolu nga xam ne moom la ci borom xam-xam yi tudd donte leneen ak leneen mi ngi ci yàlla xam borom bi tàmbalee ko baraatun min allahi wa rasulihi ila alladina ahadtum min al mushrikin maanaam baraatun benn nga jàpp ne mubtada xabar la joo xam ne mubtada ba dañ ko dagg haadihi baraa comme ni nga xam ne nga naan suuratun anzalnaha haadihi suura anzalnaha maanaam xabar la joo xam ne dañoo dagg mubtada muy haadihi baraa dagan na itam ñu rafaa ko maanaam mu nekk nakira doonte wala yajuuzu libtida bin nakira waaye nag maalam tuufit ka inda zaydin namira am na ñu ne su boobaa dana dagan ndax doonte maanaam baraa dafa nekk nakira itam nañ ko jàppe mubtada ndax lu tax maanaam wasul nañ ko maalam tuufit te wasul nañ ko baraatun wasila min allahi wa rasulihi ila alladina aatu min al mushrikin am na ñoo xam ne jàng nañ donte njàng moom siwut ku mel ne Isa ibnu Amr day jàng baraatan mooy iltazimu baraatan maanaam buntu iqra lay dugg subaa dañ ko nasab ci iqra borom bi subhanahu wa taala wa ala kullin dafa wax ne lii ak dañ talu la lii ak dañ talu gu bàyyi ko ci yàllaa ko yonenteem suñ borom subhanahu wa taala dañ na ba set wicc ab yonenteem di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ na ba set wicc baraatun min allahi wa rasulihi jëm fan ila alladina jëm ci ñi nga xam ne ahadtum da ngeen a kóllërante woon ak ñoom yéen jullit ñi min al mushrikina ci ñi nga xam ne ay mushrikin lañ képp koo xam ne yéen jullit ñi da ngeen a kóllërante woon ak ñoom min al aana fa saaxidan yàlla dañ na ba set wicc ci ñoom yonte bi alayhi salatu wasalaam dañ na ba set wicc ci ñoom xitaab bi ila alladina ahadtum ndax jullit ñi képp la yàlla di waxal nee ñu jullit ñi képp la yàlla di waxal am na ku mel ne Ibnu Arabi moom nee na yonte bi alayhi salatu wasalaam la yàlla di waxal waaye nag comme yonte bi alayhi salatu wasalaam moo jiite jullit ñi loolu moo tax xam nañ ne moos jullit ñi ci boppam bu fekkee ne imaam daa xool luy maslaha ba am kum kóllëranteel ñi ci des ñëpp la concerné ñëpp dañuy d'accord loolu moo tax bu imaam jiitee itam ñu mel ne ci jullit ñëpp la ñuy waxal waaye ku mel ne téere bii ma tii muy Fathul Qadir moom dafa jëmale ne xitaab bi ñu ngi ko jëmale ci jullit ñi daa am ay mushrikoon yu bëree yoo xam ne jullit ñi dañoo amante woon ak ñoom kóllëre ñu xam ne léegi ak kóllëre jaaratul suñ diggante ak ñoom baraatun min allahi wa rasulihi ila alladina ahadtum min al mushrikin loolu moo tax saar wi nii yonent bi alayhi salatu wasalam ba mu yónnee Abubakar ni Siddiq mu dem aj bokk na ca lam joxoon Ali ibnu Abi Talib pour mu jàng ko ba waa Makka gépp dégg ko mooy saar wi lañ jàngaloon waa Makka gépp ñu dégg ko suba da jërul ku leen koy tarjuma ndax ay arab lañ xam nañu yàlla yox baraatu min allahi wa rasulihi ila alladina ahadtum min al mushrikin borom bi subhanahu wa taala tekki lan fasiixu fil ardi arbaata ashhur fasiixu mooy dox leen mi ngi jóge ci saaxa fulaanun fil ardi yasiixu siyaaxatan wa suyuuxan wa sayxaanan saaxa mooy dox
saaxa mooy dox ci lañ jëlee Masiix ibnu Maryam saaxa mooy dox na kon fasiixu maanaam ginnaaw bi nga xamee ne yàlla bim digalee jullit ñi kóllëre gi jaaroon seen digganteeg mushrikiin yi ñu sànni ko ca àll ba dafa dagana ci mushrikiin yi léegi bu leen neexee mën nañuy dox mën nañoo waajal nag fii diirum ñeenti weer nu abal lu dëkk bi màkk fii ñeenti weer nañu ko abal fii ñeenti weer bu mu fi gis benn mushrik buy wëndeelu biir màkk fasiixu fil ardi may nañ leen nag ngeen di dox ak a lijjantee ka def lu leen neex waaye arbaata ashur rek ñeenti weer yi bu jàllee nañ ñu abal dëkk loolu nag defe naa ne wuute naag ñoom ñu doon wax ca gannaaw ba lislaam amagu doole naan abal leen dëkk bi te alquran dox lil fuqaraa al muhaajiriina alladina maada uxriju léegi borom bi déclaré ne fasiixu fil ardi arbaata ashur loolu nag nekkul ne liñ jublu ci amru bi mooy dañ leen a diggal ne leen siyaaxa leen waaye borom bi subhaanahu wa taala da leen wax ne diirum ñeenti weer yi moom mën ngeen fee nekk lu ngeen bëgg a lijjanti ngeen lijjanti ko waaye bu ñeenti weer yi jàllee na ngeen fi jógee Muhammad ibn Isxaaqa nee na mushrikin yi nekkoon Makka ñaari xeet lañu woon sinfun kaanat muddatu ahdihi aqalla min arbaati ashur fa umhila tamaama arbaati ashur am na xeet woo xam ne kóllëre gi ñu ko doonante woon yonent bi alayhi salaatu salaam matutoon ñeenti weer matu ko woon léegi ñooñu dañ leen di bàyyi ba ñeenti weer yi jàll maanaam ko amoon nañoo yonent bi alayhi salaatu salaam ahdu waaye ahdu bu matutoon ñeenti weer ñooñu dañ leen di bàyyi bu ñeenti weer yi jàllee maanaam ñu abal lu dëkk ñeneen ñi nee na seen diggante yonent bi alayhi salaam kóllëre gi fi jaaroon ëppoon na ñeenti weer waaye ñeenti weer yooyu bu ko ëppee itam léegi kontutu léegi ñeenti weer rek moo compte fa qusira ala arbaati ashur li yartaada li nafsihi wa xarbun baada dalika lillahi wa li rasulihi wa lil muminin su ko defee mu xam ne ñeenti weer yam amoon ak jullit ñi kóllëre léegi maanaam lu ko ëpp boog doonatu ko léegi ñeenti weer rek la na waajal boppam taxane bu ñeenti weer yi jàllee fu ko jullit ñi fekk mën nañ ko far borom bi subhanahu wa taala nag wax na ne fasiixu fil ardi arbaata ashur na ngeen dox na ngeen def seeni lijjanti diirum ñeenti weer yooyu waaye bu ñeenti weer yooyu jàllee na ngeen nu abal dëkk bi borom xam-xam yi wax nañ ne ajal boobu mi ngi tàmbalee ci yawmal hajjil akbar yawmal hajjil akbar mooy bisub tabaski bi ci la tàmbali bu tàmbalee ci bisub tabaski bi mooy ñaata fan fukki fan ci lan ci dul xijja fukki fan ci dul xijja kon kañ lay jeex fukki fan ci rabiul awal fukki fan ci rabiul awal lay jeex mi ngi tàmbali ndax xam nga ne boo jëlee fukki fan ci dul xijja day des ñaar fukki fan xam nga bu baax ñaar fukki fan mooy des ci dul xijja su ko defee dul xijja lu ci topp safar rabiul awal bu ko defee muharram rabiul awal nga jël fukki fan yi boole ko ñaar fukki fan yi desoon fële su ko defee ñeenti weer yi jeex kon déclaration boobu noonu te mooy jëmmi li nga xam ne moom lañ leen may ñu koy wëndeelu ci biir dëkk bi mi ngi tàmbalee ci yawmal hajjil akbar di jeexe ci ashrun min rabiul awal koo xam ne nag sa diggante yonent bi loolu mooy koo xam ne digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak kóllëre dafay jaaroon benn matul ñeenti weer mu doon ñeenti weer wala mu ëpp ñeenti weer ñu indiwaat ko ci ñeenti weer amaa koo xam ne digganteem ak yonent bi alayhi salaam ak kóllëre jaaru fi woon kooku maanaam ab diggam mi ngi jeexe ci al ashhurul xurum bu jeexee loolu mooy ñëw ci kanam tuuti fa idan salaxal ashhurul xurum al ashhurul xurum nag yaa ngi koy mi ngi doon kon juróom fukki fan lay doon ndax xam nga da ngay wax ne al ashhurul xurum mi ngi doon yan weer mooy dul qiyada ak dul xijja ak muharram ak rajab bi nga xam daa beddeeku léegi boo jëlee dul qiyada jël dul xijja jël muharram ñetti weer yooyu ak benn bi nga xam ne daa beddeeku kon daa mel ne li nga xam ne moo des ci al ashhurul xurum maanaam xam nga muharram dul qiyada jàll na ci dul xijja lañ déclaration bi kon dul xijja day mel ne maanaam li des ci li nga xam ne moo des ci dul xijja muy ñaar fukki fan yooyu ak boo duggee muharram la nga xam ne maanaa mooy juróom fukki fan yi ak boo duggee ci muharram am jeex bu muharram jeex xam nga weer lay doon ak li nga xam ne moo desoon ci dul xijja mu nekkoon ñaata ñaar fukki fan mu nekk juróom fukki fan kon mën nañoo wax ne képp koo xam ne sa diggante yonent bi alayhi salaatu salaam kóllëre dafay jaarutoon kon sa dig ma ngay jeexe ci fi ashhurul xurum di jeexee te kooku da ngay wax naan mooy 50 yawman ñaar fukki fan yi dul xijja lay doon ak weeru muharram maanaam weeru muharram ngay jël mu nekk jox la fanweeri bis nga boole ci 20 yi nga xam ne ñoo desoon ci dul xijja su ko defee mu nekk fi la muharram di jeexe maanaam ashhurul xurum fi lay jeex teewut benn borom xam
buy wax al kulabi wala al kalbi dafa wax ne innama kanat al arbaatul ashhur liman kaana baynahu wa bayna rasulillahi ahdun duna arbaati ashhur maanaam ñeenti weer yi suñu borom mi ngi ko tëral koo xam diggante ak yonent bi alayhi salatu salaam kóllëre gi fi jaar matul ñeenti weer waaye koo xam ne sa diggante ak yonent bi alayhi salatu salaam kóllëre gi fi jaar daa ëpp ñeenti weer kooku mën nañ laa bàyyi ba nga àgg ca sa dig boobu loolu mooy fa attimu ilayhim ahdahum ila muddatihim koo xam ne sa diggante yéen sax am na kóllëre gu fi jaaran koo xam ne ëpp na ñeenti weer mën nañ laa bàyyi ba nga àgg ca dig boobu koo xam ne matu ko woon kon léegi buñu àggee ci ñeenti weer yi mu jeex loolu defe naa leer na loolu mooy li nga xam ne moom la ibnu jarir sax lëngal ci fii donte ay wax yu bëree bëri dafay am mu tekki lan waalamu annakum gayru mujizillah waalamu na ngeen xam ne annakum gayru mujizillah maanaam na ngeen xam ne ndànkal googu ñu leen ndànkal bàyyi leen ñeenti weer ngeen di ko wéreelu ci biir dëkk bi tegtalewul ne yàlla daal lottu da leen a mënta def del na waaye loolu maslaha moo ci nekk mooy ku ci bëgg a tuub ci diggante boobu nga tuub xam nga boo jékki-jékkee ñu ne la fii ñeenti weer abal nu dëkk bi boo gé li nga jëkk a xalaat mooy sama njaboot gi man fu ma jëm waaye man téemaa dugg ci lislaam benn yoon kon tegtalewul ne yàlla da leen a mënta duma da leen a mënta gàcceel waaye borom bi subhanahu wa taala daf koo def ngir maslaha loolu itam saaru tëkkoo da cee feeñaale mooy lu ngeen mën a def ci diir boobu lu ngeen mën a waajal ci ay jumtukaay lu ngeen mën a waajal ci ay ngànnaay bay ba ngeen waajal ko waaye du tax ngeen faat yàlla fa innakum la tafuutuuna allaha wa huwa muxzikum yàlla dana leen gàcceel te mooy dañ leen rey danañ leen jàpp itam tey des leen bëggal alaxira loolu mooy waalamu annakum gayru mujizillah na ngeen xam ne itam wa anna allaha borom bi subhanahu wa taala muxzil kafirin maanaam dana gàcceel ñi nga xam ne ay yéefar lañ foofu noonu bu fekkoon ci wàllu balaaxa la dañ naan la dañ fee teg palaasu maanaam fi damir waroon a nekk dañ faa teg palaasu ibnu zahir waaye dañuy wane ne yàlla gàcceel gi mu leen di gàcceel sifa bi nekk ci ñoom la mooy sifatul kuur bi wa anna allaha muxzil kafirin waaye na mën a anna allaha muxzihim mënoon nañoo indi damir foofu donte ci wàllu lugal arabiya loolu la laajoon waaye nag ngir yeneeni yëf yoo xam ne ci wàllu balaaxa des na ko tudd mooy ñu indi ismu zahir ci palaasu damir ngir lan ngir indi sifa boo xam ne day wax ne loolu moo tax suñu borom subhanahu wa ta'ala gàcceel mi ngi ne fa inna allaha aduwwun lil kafirin rek fa inna allaha aduwwun lahum la ñu waroon wax ñu ne fa inna allaha aduwwun lil kafirin nga xam ne noonu gi leen yàlla noonu sifa bi nekk ci ñoom moo tax muy kufru googu wa adanun min allahi wa rasulihi ila nnaasi yawma alhajji al akbar borom bi subhanahu wa ta'ala indiwaat beneen baat muy wa adan ba tey lañ waxoon fële lañ ci wax dañ koo rafaa mu nekk xabar ci mubtada muñ dagg wala ñu ne mubtada la xabaram li ñëw ci ginnaawam mooy xabaram wala ñu ne jumla ci boppam dañ koo ataf ci baraa min allahi wa rasulihi wa adanun ba tey yàllaa ngi yëgle wa adanun ak yëgle mooy ab xibaar ci lañ jëlee al adan gi firi nodd mooy al i'lam wa adanun min allahi déclaration mi ngi bàyyikoo ci yàlla wa rasulihi wa adanun min allahi wa rasulihi ila nnaasi jëm ci mbooleem doomu aadama yi ñëpp nañ ko déggandoo déclaration bi kañ la yawmal hajjil akbar mooy bisub tabaski bi donte am na ay boroomi xam-xam yu naan yawmal hajjil akbar mooy arafa waaye li gën a wóor mooy yawmal hajjil akbar mooy bisub tabaski bi ndax bis boobu ci la yonent bi alayhi salatu wasalaam déclaré woon déclaration boobu ci aj googu Aboubacar moo ko demaloon mu ànd ak Seydina Ali ñu déclaré wër dëkk bi yëpp ni ko Mujaahid waxee ne yonent bi alayhi salatu wasalaam dafa kóolërante woon ni ñuy wax ay Xusaa ak Banu Mudlaj yonent bi alayhi salatu wasalaam bi nga xamee ne noppi na ci Tabuk ba yónni Seydina Aboubacar war koo demali fële nga xam ne mooy Makka ajali ko foofu jamono boobe noonu maanaam ay mushrikoon dañ daan wër Kaaba gi daawuñu sol tubay daawuñu sol dara bu ñu waxee ñu ne maanaam nun Kaaba gi duñ ko wër mukk ak suñu yére yi mooy yàlla kay duñ ko jaamoo yàlla yére yi ñi mooy yàlla duñ ko jaamoo yàlla loolu tawil bu baax boo tawil bu baaxul la al yawma yabdu kulluhu aw ba'duhu al yawma yabdu kulluhu aw ba'duhu wa ma bada ba'du fala uhilluhu tey ji moom benn ma feeñal saa lépp mbaa leen li feeñ bu jàllee nag kenn du gisaa leen al yawma yabdu ba'duhu aw kulluhu wa ma bada ba'du fala uhilluhu borom bi loolu la yonent bi alayhi salatu wasalaam loolu neexu ko woon maanaam kaaba gi ay mushrikoon nekk fa di ko wëree nii bëggut a delluwaat Makkata loola dañut moo tax mu yónni Seydina Aboubacarin mu jiite aj googu mu ànd ak Seydina Ali ñu defa déclaration boobu wane ne mayituñ kenn kuy wër kaaba gi suloo dara mayituñ kenn koo xam ne dangaa nekk am mushrik ngay ñëw di fi aj ndax julli ñi dañ daan aj mushrikoon yi di aj waaye mayituñ benn mushrik bu ñëw fii di fi aj fala yaqrabul masjidal haram ba'da amihim hada bu at mi jàlle benn mushrik dugati loolu day wane ne yàlla li mu waxoon ci ne wa'ada allahu alladina amanu
wa amilu salihati la yastaxlifannahum fil ardi kama staxlafa alladina min qablihim wala yumakkinanna lahum diinahum alladi irtadaa lahum maanaam yàlla dafa dël ñi nga xam dañoo gëm yàlla defal leen tamkin ci suuf ñu am fi kattan di mën a def di mën a dindi loolu kenn ku nekk xam ne wuute naag démb lii ginnaaw fatxu Makka la yawmal hajjil akbar wa adanu min allahi wa rasulihi ila nnaasi yawmal hajjil akbar anna allah am nañu ko jàng am ñu jàng inna allah ku jàng anna allah da ngaa dëgg xarfu atfu da ngaa dëgg xarfu jar wa muy bi anna allah borom bi subhaan xarfu jar fu mu duggee ci inna ñu wax anna fu xarfu jar duggee ci inna ñu ne anna dalika bi anna allah wal haqq kon dañ fee nattale baa googu maanaam anna allah borom bi subhanahu wa taala bari'un ku set la min al mushrikina wa rasuluhu ji fuñ ko ataf wa rasuluhu dañ koo ataf ci barabu lismu anna lisma mooy allah place bi mu nekk place rafa la ndax ba ci anna dugguwul mubtada la woon kon barab rafa la nekk moo tax wa rasuluhu foofu lañ ko ataf bu la neexee itam nga ne wa rasuluhu ñi ngi ko ataf ci xabaru anna ndax xabaru anna bari'un la ismu fa'il la nëbb na huwa jooju ci lañ ko ataf muy anna la bari'un min al mushrikina wa rasuluhu am nañu jàng wa rasulahu bu la neexee nga jàng wa rasulahu ma nga ataf ko ci palaasu maanaam lismu anna muy anna allah waaye wa rasulihi moom dëgg noonu ka ko jàngoon nee nañ moo indi ñu maas alquran ka jàngoon wa rasulihi moo indi ñu maas alquran ndax li wax mooy yàlla anna allah bari'un min al mushrikina wa rasulihi waaw loolu na wax nee na yàlla dañ na ci mushrikin dañ ci yonte bi kon gis nga luxal arabiyya ni muy yéemee boo ci yàqee ab baat rek da ngay daal di sensé maanaam bi benn araf boo ko ci yàq rek di sensé maanaam bi ana men mbokk may net li nee na mas naa fekk benn waay muy tafsir naan innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama jooju mu naan innama yaxsha allahu min ibadihi al ulamaa daal ne alquran nag lu yéeme la xool leen lii rek maanaam xoolal yàlla di ragal borom xam yi loolu xam naa lu yéeme la wax dëgg yow yaa gën a yéeme yow mi nga xam da ngaa jël mafuulu bihi dégg nga dem def ko fa'il innama yaxsha allaha min al ulama jële moom mooy fa'il ya yàlla ci boppam la borom xam-xam yi ragal waaye yàlla ragalul kenn innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama loolu moo tax ñu naan luxal arabiyya làkk la woo xam ne nit ki war na cee xuus ba du ci am problème lu ko mooy rek da nga def lu yéeme kon mi ngi noonu anna allaha bari'un min al mushrikina wa rasuluhu borom bi subhanahu wa taala teg ci ne fa in tubtum bu ngeen tuubee nag ci seen kéefar googu ngeen nekk foofu moom tuub googi day xayrun lakum moo gën ci yéen wa in tawallaytum bu ngeen dëddoo bañ a tuub nag fa'lamu xam leen ne annakum ghayru mu'jizillah mënu leen a lottal yàlla fu ngeen mën a nekk ci addina mënu leen a lottal yàlla wa ma kaana allahu li yu'jizahu min shay'in fi samawati wala fil ardi surat sabay wala surat fatir laa bëgg a wax wa ma kaana allahu ci mujj ga wa ma kaana allahu li yu'jizahu min shay'in fi samawati wala fil ardi kon bu ngeen tuubee foofu xayru lakum moo gën ci yéen ndax la ngeen ci jëlee jàmm lay doon addina alaxira wa in tawallaytum bu ngeen dëddoo bañ a tuub nag fa'lamu xam leen ne annakum ghayru mu'jizillah borom bi subhanahu wa taala tekki ne wa bashiri alladina kafaru bégalal ñi nga xam dañoo weddi yàlla ana loo leen di bégale bi adabin alim mbugal moo xam ne mu méttee mett lay doon ëllëg yawmal qiyam borom bi teg ci sette li ñuy wax ak sette xam nga da ne woon baraa min allahi wa rasulihi jëmee ko ci ñan ñi nga xam ne maanaa da ngeen a kóllërante woon ak ñoom minal mushrikina ba mu des ñi nga xam ne ñoom firiwuñ seenu kóllëre illa alladina ahadtum minal mushrikina ba mu des ñi nga xam ne da ngeen a kóllëranteeg ñoom minal mushrikina summa topp lam yanqudukum wala lam yanqusukum manki luñ leen shay'an maanaam kóllëre googee ngeen kóllërante woon ak ñoom firiwuñ ci dara te it jàpp amul ku bëgg a xeex ak yéen ñoom ñu taxaw di leen jàppale ñooñu ci seen kaw walam yuzahiru alaykum ahada ñooñu moom kóllëre gi ngeen amoon ak ñoom mën ngeen a bàyyi kóllëre ga ba dig ba jeex fa atimmu ilayhim ahdahum na ngeen leen mottalil seen kóllëre ila muddatihim ba ci seen dig inna allaha yuhibbul muttaqin borom bi subhanahu wa taala bëgg na ñi nga xam ne muttaqin lañ mooy dañoo ragal seen borom subhanahu wa taala mooy fas yéene jëfe ay ndigalam te fas yéene bàyyi itam ay teram kon ñooñu bu leen jëflanteeg ñoom ni ngeen di jëflanteeg ñi nga xam ne dañoo firi seen kóllëre ñi nga xam ne dañoo firi seen kóllëre bu leen jëflanteeg ñoom ni ngeen di jëflanteeg ñi nga xam ne firi wuñ seen kóllëre borom bi subhanahu wa taala tekki ne fa idan salaxa su jeexee al insilaax mooy ni ñuy feese am xar jël dero fulli ko teg nale mu teqali ko ak yàpp wa loolu dafa mel ni ki weer wu nekk bu duggee maanaam ba génn day mel ne maanaam weer wi ci boppam dafa fulleeku weneen weer dugaat comme ni nga guddeeg bëccëg wa ayatul lahum laylun naslaxu minhu nahaar comme ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee kon al ashhurul xurum yooyu bu jeexee fa idan shalaqa al ashhurul xurum su ashhurul xurum jeexee ashhurul xurum nag wute am na ci
nee ñu ashhurul xurum mooy dul qiyada ak dul xijja ak muharram ak rajab loolu lañ miinoon ñetti weer yi moom dañoo toftaloo benn bi daa beddee ko rajabul fardu sax lañ koy wax loolu su boobaa mi ngi tàmbalee ci bisu tabaski bi li des kon minal ashhuril xurum mooy ñetti weer yi nga xam ne moo ci des maanaam ñetti weer yi nga xam ne moo jàll fa kaana al baaqi min al ashhuril xurum allati hiya thalatha al masruda 50 yawman tanqadi bi inqidaai shahri al muharram su fekkee ne dañoo wax ne al ashhurul xurum fii bu ñu waxee ne maanaam mooy dul qaada di dul xijja di muharram di rajab kon su boobaa li ñuy wax mooy comme dañ koo déclaré ci bisu tabaski bi kon li des ci ashhurul xurum ginnaaw bi nga jëlee ñetti weer yi muy dul xijja teg na le dul qaada nga teg na le dul xijja nga teg na le jël muharram teg na le su ko defee maanaam bu ñetti weer yooyu nga xam ne dañ ko toftale jàllee mën nga wax ne kon 50 yawman lay doon mi ngi jeexe ci bu shahrul muharram jeexee fi lay jeexe maanaam shahrul muharram fi muy jeexee fi lay jeexe maanaam dul qaada ngay jël teg na le jël dul xijja ak muharram bu jeexee bu fekkee ne dañoo jël maanaam aaya mi ne al ashhurul xurum mooy dul qaada di dul xijja di muharram ak rajab kon suba maanaal aaya mooy wujubul imsaaki an qitaali man laa ahda lahu min al mushrikin day jaadu ñu bañ a xeex ak ñi nga xam ne amuñoo ñoom kóllëre min al mushrikin fi hadihi al ashhurul xurum te kenn ko ne xam ne ne nidaa bii mi ngi amee ci yawmu nahr bisub tabaski bi biñ koy wax booba li des ci al ashhurul xurum mooy muharram moo ci des ndax rajab moom boole waale wuñ ko ndax rajab ma ngi ca kanam kon li ci des mooy ñaar fukki fan yi des ci dul xijja ak li nga xam ne mooy jëmmi muharram bu jeexee defe naa loolu leer na su fekkee ne dañoo wax ne al ashhurul xurum dama ne mooy dul qaada di dul xijja di muharram di rajab te bi ñuy déclaration bi mi ngi nekk ci bisu tabaski bi kon ñaar fukki fan yi nga xam ne moo des ci dul xijja moom ngay jël teg na le ak fukki fan yi nga xam ak weer wi nga xam ne moom la ñuy dugg muy muharram ndax xam nga muharram da ngay wax safar bala nga ak ci rajab dafa des ci kanam kon subaa foofu lay yeexe ci ñi nga xam ne dañoo amutoon ak ñoom li nga xam ne mooy ak kóllëre am na ñoo xam ne ci borom xam-xam yi dañoo firee al ashhurul xurum te mooy maanaam weer yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne ñi ngeen amanteeg ñoom kóllëre bu fekkee ne kóllëre ga dafa ëpp ñeenti weer man ngeen a continuer ak ñoom ba ñeenti weer yooyu jeex ñeenti weer yooyu bu maanaam ba kóllëre ga jeex diggante boobu nga xam ne kóllëre gi jeexagul loolu la ñu tuddee al ashhurul xurum ndax diggante boobu dafa araam ñu rey weer la yoo xam ne dafa araam ku tuur seen deret weer la yoo xam ne dafa araam ku tuur seen deret loolu ba tey ay borom yi xam-xam firee nañ ko al ashhurul xurum waaye ala kulli xaalin ashhurul xurum nuñ ko mën a firee bu jeexee faqtuluhum na ngeen leen rey xaydu wajadtumuhum fu ngeen leen mën a fekk barab bu ngeen leen mën a fekk moo xam ci xillu bi la moo xam ci xurum bi na ngeen leen rey faqtuluhum xaydu wajadtumuhum borom bi ne wa xuduhum na ngeen leen jàpp def leen ay prison waqudu lahum te ngeen toog ñeel leen ah waxsuruhum mooy ngeen def leen li ñuy wax alxasru mooy tere leen ñuy soppaxandiku ci biir réew jullit ñi bu ñu leen may fenn ñuy wëreelu ci biir réew jullit ñi lu dul ne dañ ci am digal lu bàyyi ko ci yéen waxsuruhum ma ne mooy nañ leen tere ñuy soppaxandiku ci biir réew jullit ñi fu leen neex dugg fa lu dul ne jullit ñi dañ leen ca may digal waqudu lahum na ngeen leen toogal ci kulla marsad fépp foo ne ab tuglukaay la rek na fa ab jullit toog te du leen bàyyi xel ñoom ñoo ñu nga xam ne ay mushrikoon lañ waqudu lahum kulla marsad loolu aay bii nga xam ne dafa lamboo ray mushrikiin yi bu fekkee ne ashhurul xurum dafa jeex dafa mel ne ka amala li kulli mushrik kenn du ci génn képp koo xam ne asifatu shirk mi ngi nekk ci yow doo ci génn xanaa jigéen xanaa gone xanaa ki nga xam ne daal lottu te agut fu muy xeex waaye itam kadalika ñi nga xam ne ay ahlu kitaab lañ te yàlla daf ñuy joxe ay gala itam kooku ñooñu mën nañ leen a génne aay bi mbokk yi am na ñu wax ne bépp aay boo xam ne suñu borom daf caa digle woon ne koo xam ne am mushrik la bu ko kenn rey waaye nañ muñ lorom aay bi daf koy folli te mooy bu ashhurul xurum jeexee rek faqtuluhum haythu wajadtumuhum am na ñu wax loolu ku mel ne ad-Dahhaak ak Ataa ak Sudi yi ñoom dañ ne aay bi ci bopp man suuxa la dañ koo nasaxal lan moo ko nasaxal mooy fa imma mannan ba'du wa imma fidaan fa imma mannan ba'du wa imma fidaan nga xam ne léegi benn asir bi ci boppam kenn du ko rey benn yu mannu alayhi ñu bàyyi ko mu dem wala ñu laaj ko li nga xam ne mooy fidiya ñu ne aay bii nga xam ne mooy faqtulul mushrikiina haythu wajadtumuhum aaya fa imma mannan ba'du wa imma fidaan moo ko nas nga xam ne kenn du ko sañ a rey dañ koy man mu dem ñu mbaa yàlla ko wala ñu laaj ko li nga xam ne mooy ak jot loolu la Mujaahid wax Qataada yi wax ko maa ngi jum Qataada ak Mujaahid dañoo wax ne bal aay bii moo nasku fa imma mannan ba'du wa imma fidaan
xam nga bu njëkk boo jàppee ab prison benn nga bàyyi yàlla ko mu dem wala nga laaj ko ak njot waaye aay bi moo ñëw nas loolu wax ne fu ñu leen jàpp nañ leen rey waquudu lahum kulla marsad borom bi subhanahu wa taala tekki ne fa in taabu bu ñu tuubee wa aqaamu te ñu nangoo taxawal as-salaata julli wa aatu tañ nangoo joxe az-zakata buñ tuubee ci shirk googu nga xam ne ci lañ nekkoon ndax shirk mooy sabab ñu war leen a rey seen tuub gi wér te li ko wéral mooy def nañ ponk bi gën a rëy ci lislaam mooy julli waaye itam kadaalika lu aju ci wàllu alal la ci gën a rëy def nañ ko mooy joxe azaka su boobaa fa xallu sabilahum na nga bàyyi leen ñu dem aay bi bokk na ci aay bi gën a dëgër ci bu Abubakar ni Siddiq sukkandiku woon ba muy xeex ak gaañoo ñi nga xam ne dañoo bàyyi woon joxe azaka bi fi Yonent sallallahu alayhi wasallam jógee mooy fa in taabu wa aqaamu salaa wa aatu zakata fa xallu sabilahum kon koo xam ne nga woo joxe azaka na nga woo joxe julli dañuy xeex ak yow ba kere nga koy nangoo joxe fa in taabu wa aqaamu salaa wa aatu zakata fa xallu sabilahum borom bi subhanahu wa taala tekki ne inna allaha gafurun yàlla ku bëri ak njéggal la rahimun ku bëri yërmande wa in ahadun min almusrikina stajaaraka fa ajirhu hatta yasmaa kalaam allah istajaaraka danga naan istajartu fulaanan mooy damaa ñëw ci Muudu Géey mii di gan ci dëkk bi ma ne ko damaa bëgg nga fat ma ba kenn du ma tooñ mu ne ma fat naa la kenn du la tooñ loolu daga noon na bu njëkk jullit kum jël ba fat la kenn sañatu koo laal donte jullit ba daa néew doole sax ka gën a néew doole ci jullit ñi bu am kum bu jëlee benn yéefar fat ko kenn du ko sañ a laalati loolu la ñu tudde ijaara su fekkee ne kon wa in istajaaraka ahadun foofu dañ naan in jooju du dugg ci mubtada kon dañ naan wa in istajaaraka ahadun min al mushrikiina istajaarak su fekkee ne daa am kenn ci mushrikiin yi sàkku ci yow nga fat ko fa ajiru fat ko ba kañ hatta yasmaa kalaam allah ba mu dégg wax yàlla ji nañ ko bàyyi distance bu mu déggee wax yàlla ji fi mu toll nii alquran suñu borom subhanahu wa taala dafa bëgg nit ki dégg li yàlla di wax ba mu mën a xam li yàllay wax loolu moo tax yonent bi alayhi salaatu salaam comme ñi mu ay arab la ñu woon xam nañ li yàlla di wax lu mu doon ku ci ñëw bëgg nga fat ko mu nekk ci biir dëkk bi kenn du ko laal na nga ko fat fa ajiru ba kañ ba keroog mu dégg ñu jàngal ko alquran moo xam li yàlla di wax su xamee li yàlla di wax ba noppi nag wëlbati ko dem defaat la leen fu ngeen ko fekk duma leen kon gis ngeen ne yonent bi alayhi salaatu salaam loolu bokk na ci lim daan def lu bëree bëri bu ay yéefar masaan ñëw ci dëkk bi sax da leen di bàyyi ñu def ca jàkka ja léeg-léeg fa la leen daan dalal pour bu ñuy jàng alquran ñu mën koo dégg ba xam li yàlla wax ndax alquran kenn ku ne xam ne balaaxa bi ci nekk waxin wi ni mel kenn ñi mu wut a jël engagement bii ku dul yàlla subhanahu wa taala xam ngeen ne moos bu ngeen moom moytuwul maanaam ma bu suusi ci seen kaw na ko min def taxaw wax ko rek maanaam ay ree lay def sax afa amina alladina makaru sayyaati ay yaxsifa allahu bihim al ard aw yatiyahum al adab min haythu la yashurun aw yaxdum fi taqallubihim fama hum bi mu'jizin aw yaxdum ala taxawuf loolu waxin woowu a amintum man fi samaa'i ay yaxsif bikum al ard loolu doomu aadama mënu ko wax wa ala kulli xawaari yi nekk ci alquran ku dégg arab dëgg-dëgg buñ la ko jàngalee nga dégg ko da nga xam ne lii waxi borom bi subhanahu wa taala la kon ñooñu ku ci ñëw bëgg nga fat ko fa ajirhu hatta yasmaa kalaam allah bu yàlla defee mu dégg waxi borom bi subhanahu wa taala léegi bu tuubut kon fexeel ba yóbbuwaat ko ci barab boo xam ne dana fa am amaan mooy du ngeen ko soñe lor nag moom yóbbu leen ko ba ci barab boo xam ne dana fa am amaan ngeen bàyyi ko su ma ab liqu topp na nga ko jotale mu egg ci ma mënawu muy barab boo xam ne dana fa mën a am amaan gannaaw boo xam ne dégg na alxuraan ji waaye yàlla tawfeex la ko tuubut xam ngeen ne Tufayl ibn Amr net lañu ko fi ay yoon li ko tuubloo ci alxuraan la day dem ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam Màkka ñu ne ko wattul am na ko fa nekk koo xam ne fii làmmiñ ñu ni mu neexe bis boo koy dégg dëgg tuub wattu ko mu dégg loola tax mu jël coton woteen def ci noppi ñaari yëpp mu fasak ko dégg nga di wër kaaba gi ba yàgg xel mi daal di koy jox mu ne waaw man Tufayl daal maa ngi waaj a dof arab ni ma ko xamee ay way ni ma ko xamee wax ju jub ni ma ko xamee ñu di ma sakkaloo saa nopp naa ko dindi kii li muy wax bu fekkee ne ak njub la ma jël ko bu dul ak njub ma bàyyi dindi woteen wa ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko diglu Mustafa alayhi salaatu wasalaam jàng alxuraan am noppee mu fekk ko ci kër ga ne ko waaw lii ku ci bëgg a dugg nu muy def sallallahu alayhi wa sallam ne ko xaa sangu Tufayl ibn Amr moomu Abu Hurayra ci moom la jaaree dugg ci lislaam Abu Hurayra ñëpp xam nañ ko daw su la dëkkoon keroog ba muy dem daaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko dama bëgg nga ñaanal ma kiimtaan ci kiimtaan loo xam ne dama ko yóbbaale yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di ñaan yàlla ne ko yàlla na nga ko defal kiimtaan ba mu jubee dëkk ba xar kanam gi di tàkk maanaam mel ne lampi courant yi bu mu jubee dëkk ba lépp maanaam bi mu jëmee ci dëkk bi li ñu njëkk a gis mooy xar kanam gi ak leeraay bi mu dëpp ñëw ci yonent bi alayhi salaatu ne ko maanaam kiimtaan gi daa xaw a rëy su ma demee ci dëkk bi dañ may tuumaal ne maanaam yàlla yi ñoo la def nii sax fi mu nekk fi mu placé la maanaam kanam gi léegi nañ ma ko toxalal
sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla defal ko kiimaan gi ñu defal ko ci yadu yi mu yoroon nii nga xam ne bu ma saan wàcc aw xur yi lu mu lëndëm bu ko fi tegee day mel dañ fee lampi courant yi dañ fi taal bi mu ñëwee ci dëkk bi soxna si jub ko mu ne ko demal jo sequma yow dara xanaa nga dugg ci lislaam soxna si dugg ci lislaam baay bi ñëw mu ne ko demal sequma yow dara xanaa nga dugg ci lislaam mu dugg ci lislaam mu woo dëkk ba woo dëkk ba lànk mu ñëw ci sallallahu alayhi wa sallam ne ko daw su ci boppam ñaan leen yàlla woo naa leen ci diine ñu lànk ñaan leen yàlla yonte bi ne allahumma hadi dawsan yàlla nga gindi waa daws te nga indil ma leen léegi nag xam nga ko ñaan allah udu alayhim ñaan leen yàlla mu ne allahumma hadi dawsan ñëpp dañoo tuub ba ci bi ñuy fatu xaybar ci la Abu Hurayra dugg ci lislaam mbooloo mu dul jeex wa ala kulli xamal lu ma dugal foofu mooy li ma indiwul foofu mooy maanaam dégg waxu yàlla ni mën a jeexitale ci doomu aadama dégg waxu yàlla ni mën a jeexitale ci doomu xam nga Seydina Omar net li nañ ko fi daa waaxu yor jeeseem ne day rey yonte bi alayhi salaatu wasalaam fu mu nekk am comme tasar kooku ne ko yow am nga problème Fatima sarak demal nga lijjanti ko dugg na ci lislaam bi muy ñëw fekk maanaam Xabbaab ibnul Arat di ko jàngal alquran suuratu Taaha Xabbaab dégg tell ji moom mu dew làqatu ji xam ne ko yow Omar agsi bi mu ñëwee laata muy wax dara maanaam loolu ñuy wax talaata moom la def soxna rakam jooju mu daanu téere bi mu yoroon tasaaraw fële mu ne maanaam ngunum ji ma déggoon bi may ñëw lu mu doon mu ne ko alquran la mu bëgg koo engagé téere bi soxna si téye ko ne ko maanaam da ngaa mushrik nga gis nga lislaam ni muy def ci nit Omar moo xam ne waa ji xam ne kii Omar waaye ànd ak loolu doo ko laal la ko wax mushrik nga da ngaa sobe Omar yàlla bëgg koo dimbale fa man yuridillahu an yahdiyahu maada yashrah sadrahu lil islam mu dem sangu ji bi mu ñëwee ñu jox ko téere bi mu xool Taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa illa tadhkira liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-arda wa samawati al-ula arrahmanu ala al-arshi istawa lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ma baynahuma wa ma tahta as-sara wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa mu tëj téere bi daan ne ji wax moo rafet ana Muhammad ayna Muhammad Xabbaab ma laqatu woon ne bëreet génn ne ko duggal ci lislaam dégg naa yonent bi alayhi salaatu wasalaam démb mu naan yàlla na nga gindi kenn ci ñaari Omar yi muy Amr ibn Hisham ak Omar mii mu yow mii te ngaa dugg ci lislaam mu ne ko fu sallallahu alayhi wasallam nekk mu ànd ak moom ñu ngi soog a mën a am fi du génn ñu ànd keroog bi ñuy ñëw Hamza moo taxawoon ci buntu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëpp ne Omar a ngi ñëw sallallahu alayhi wasallam ci ngëm gi ne bàyyi leen ko bu ñëwee bu fekkee ne ngëm la fi indaale dana ko fi fekk su fekkee ne aw ay la fi indaale ci jeeseem ji mu yor ci lañ koy rey jeeseem ji ci boobu keroog bi ñëwee sallallahu alayhi wasallam dana bëreet songu ko yonent bi daf koo songu poñe ko Omar mooy kan yonent bi poñe bu metti ne ko alam ya'ni laka an ta'rifa anni rasulullah mu ne ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah kooku lu jeexital alquran jëm dégg fële la kon wa in ahadu min al mushrikina stajaraka fa ajirhu hatta yasmaa kalam allah ndax waxi borom bi du mën a yem ak waxi doomu aadama ndax yàlla li muy wax dafa peeg jamono ji peeg nit ñi kenn ku nekk bu dee wax day mel ne alquran yow lay waxal fii mu ne boo duggoon ci taxi sax jëm ca baar ba tasanteeg maanaam benn borom xam naa ba ci woon ci sa taxi yi mu teg baan ba alquran nga dégg mu naan lan borom bi subhanahu wa taala naan yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu ya'malun dëppal yow la ñuy waxal bis booba noona jàppal ne yow la ñuy waxal bis booba jàppal ne yow la ñuy waxal mooy alquran saa bu nit ki xamee dara ci alquranul karim day mel ni ki loola day ànd ak moom ci waxtu wu nekk dafay ànd ak yow du la bàyyi alquran du la bàyyi foo mën a dugg alquran du la bàyyi ndax mi ngi ànd ak yow toujours damay wax ne nit ki bu fekkee ne li koy gindi daa ànd ak moom kooku du réer mukk xam nga lampe bu lëndamee boo ko yoree doo waaye bu fekkee ne maanaam bala ngaa jéego benn jéego da ngay dem ab lampe bi di ki nit ko wa ida aslama alayhim qaamu boo amee leer nga dem boo amul leer nga taxaw kooku waaye bu fekkoon ne kenn ku nekk li nekk ci yow ci alquran ak su néew xam nga li la ci sa borom di wax li yàlla soxla ci yow lépp yàlla mën naa dimbale mu nekk ci yow ndax ragal yàlla gi ëpp solo maanaam alquran ji da koy def ci doomu aadama te du la bàyyi itam foo dugg mu dugg fa alquran ji foo dugg mu dugg fa kon fa ajiru hatta yasmaa kalaam allah thumma abliqu ma'mana dhalika bi annahum qawmun maada laa ya'lamun borom bi subhanahu wa taala nee na ijaara gi nga xam ne moom lañ tudd léegi ak li ñëw ci ginnaawam dhalika loolu bi annahum qawmun laa ya'lamun ay nit la ñoo xam ne xamuñu ngir ñàkk guñ ñàkk xam-xam bu am njariñ boo xam ne dana mën a teqale diggante lu baax ak li nga xam ne mooy aw ay defe naa aay bi nga xam ne wala ci sumun sofa lañ bëgg a taxawlu kayfa yakunu lil mushrikina ahdun inda allahi wa inda rasulihi kayfa ji istifham la day taajjub dafa làmb wala itam inkaar ahdun ismu yakunu la xabar ji nag ñetti anam am na ci
soo la neexee nga ne xabar ji mooy kayfa dañ koo jiital ndax istifham la bu la neexee nga ne xabar ji mooy mushrikin bu la neexee itam nga ne mooy inda wala inda ala hadayni bu fekkee ne inda dañoo wax ne xabar ji mooy kayfa wala ñu ne xabar ji mooy mushrikin inda zarfu la lil ahd ñetteel bi mooy ñu ne xabar bi mooy inda allah maanaam kayfa yakunu nan lay nekke ahdun ak kóllëre lil mushrikin inda allah maanaam kayfa yakunu ahdun inda allahi wa inda rasulihi lil mushrikin ñi nga xam ne dañoo doon ay bokkaalekat yàlla nan la yàlla di nangoo ci ñoom ak kóllëre kayfa yakunu lil mushrikin maanaam muhaalun an yasbuta li haulaai ahdun wa hum addaadun lakum mudmiruna lil qadri jomm na ñooñu ci boppam ak kóllëre ñu di ko am ak yàlla mbaa ñu di ko am ak yonente bi alayhi salatu wasalaam te ñuy seeni noon nëbbal leen ak mañeel kon bu leen xemme mukk ci ñooñu ci boppam seen kóllëre googu nga xam ne moom lañ naan ooy dañ leen koo fasal du leen jàpp ne kóllëre googu dëgg la du dëgg ci ñoom illa alladina ñu dul ñi nga xam ne ahadtum da ngeen a kóllërante ñoom indal masjidil haram ñooñu moom buñ firiwut seen kóllëre bu leen xeex ak ñoom fala tuqatiluhum indal masjidil harami hatta yuqatilukum fihi ndax masjidil haram ci boppam dañoo aaye ko fa xeex yonent bi alayhi salatu wasalam fathu Makka la fa xeexoon te ba mu noppee dane diggante su gàtt lañ moo ko fi mayoon keneen duñ ko fi mayoon mu fi xeex mayaatuñ fi keneen mu di fi xeex ñooñu moom fastaqimu lahum maanaam feek sax nañ ci seen kóllëre gi ngeen am ak ñoom yéen tam fastaqimu lahum na ngeen sax ci kóllëre googu bu leen ko firi fa mastaqaamu lakum feek ñi ngi sax ci seen kóllëre googu ngeen am ak ñoom kon yéen tam fastaqimu lahum na ngeen sax ci kóllëre googu bu leen ko firi ñenn ñi nee nañ mooy banu bakrin ñenn ñi nee nañ mooy banu kinaana ñenn ñi ne banu damra inna allaha borom bi subhanahu wa taala yuhibbu almuttaqin dafa bëgg ñi nga xam ne dañoo am taqwa dañoo ragal yàlla borom bi ne kayfa wa in yazharu alaykum maanaam kayfa yakunu lahum ahdun inda allahi wa inda rasulihi nan la ñuy amee ñoom ñooñu di ay mushrikin ak kóllëre fi yàllaa ko yonenteem te li am dëgg-dëgg mooy wa in yazharu alaykum buñ leen jekkoo ñoom ñooñu noonu buñ leen jekkoo laa yarqubu duñu sàmm fiikum ci yéen illan ak kóllëre wala zimmatan wala ak jegeñaale illan ak jegeñaale wala ahadan wala ak kóllëre ñooñu mënuñoo am ahd inda allahi wa inda rasulihi ndax fu ñu leen jekkoo duñu sàmmoonte ak kóllëre gu am seen diggante wala ak jegeñaale gu am seen diggante al illu baat bi ay wax ju bëri am na ci waaye ala kullin am nañu ne ñaari baat yëpp dañoo ñëw di leen feddali maanaa mënuñoo am ñoom mushrikoon yi kóllëre gu ñuy am ak yàllaa ko yonenteem te buñ leen jekkoo yéen jullit ñi ci boppam duñ sàmmoonte ci yéen genn kóllëre même seenu jegeñaale bàyyiwuñ ko xel kóllëre gu ngeen ama ñoom bàyyiwuñ ko xel lañ koy firi yurdunakum dañ leen di gërëm loo bi afwaayikum maanaam dañuy wax ci seen i làmmiñ loo xam ne mu jaamala rek ak mu xaasana di wane ne am nañu yeneen kóllëre waaye li ñu wax dara du ci dëgg ab yéefar moom li mu amal ab julit toujours mooy away yurdunakum bi afwaahihim wa ta'ba qulubuhum seen xol yi moo lànk wa aktharuhum ñi ci gën a bëri faasiqoon xam nga doomu aadama ba xol bi lànkee lu mu la wax ci làmmiñ ñu wérut ba xol bi lànkee lu mu la wax ci làmmiñ ñu wérut loolu moo tax doomu aadama fale ci ginnaaw rek ñu ngi koy leeral ci barab maanaam doomu aadama xol bi lépp bu xol bi tàllee yaatu xar kanam gi sax boo ko xoolee xam daa mel ne kanamu doomu aadama da nga ciy jàng li nekk ci biir xolam léeg-léeg nga am koo dëgmal xool ko mel ne daa am loo jàng ci kanam gi ab leçon bu mat sëkk doomu aadama bu fekkee ne xol bi daa xat ni mu koy waxee tey jii mu fekkoon ne misaal mi ma gën a jege mooy bu fekkoon ne ab taxi daa taxaw ñetti nit ànd ñaari ñu juboo lool kenn ki dëngoo ak ki ci des ñu ne bismillah dugg leen waaja nga xam ne moo dugg toog xel mi lu mu koy njëkk a wax kan la bëgg mu dend ak moom mooy ki mu am ak moom kóllëre fii mu ne maanaam bu waajee duggee même bu fekkee ne dañoo barab bi yaatu na itam feeg ñuy àgg maanaam barab bi day xat ci moom donte barab bi yaatu na barab bi day xat lool ci moom barab bi xatut xol bi ci boppam moo xat xol mooy lànk loolu moo tax suñu borom subhanahu wa taala xoolut ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru maada ila qulubikum inna allah la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum loolu moo tax ëllëg yawm al qiyam fii mu ne li yawma la yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata allah bi jismin kabirin la bi sabin jamil bi qalbin salim ëllëg yawm al qiyam kenn koo xam ne dana fa mucc te indaale fa xol bu mucc yàlla ñu yàlla defal xol yu mucc xol mooy lépp bu doomu aadama xolam baaxee rek lépp baax inna fil jasadi mudgha ida salahat salaha al jasadu kulluhu wa ida fasudat fasada al jasadu kulluhu wa ta'ba qulubuhum ñoom seen xol yi moo bañ
léeg-léeg sax doomu aadama naan diw sangam ni mu bonem xol te gisu xol ba kat fii mu ne dégg nga wala ku baaxu xol a ngoog da ngaa gis xol ba waaye mandarga mi ci kaw la doomu aadama kanam gi ci boppam maanaam lu nekk ci xol bi rek du ko mën a nëbb force bu feeñ borom xol bu baax faaw la nekk ci xol ba dana feeñ mënu ci dara danañ ko seeral fu mu fekkee wut sax wa aktharuhum faasiqun borom bi subhanahu wa taala nee na ishtaraw ñooñu dañoo weccee bi ayatillahi samanan qalilan ayatullah yi nga xam ne daa bokk ci biiram mooy digle matal kóllëre dañ ko weccee ci samanan qalilan te mooy li nga xam ne moom la ñu gënal ci poñatum addina fa saddu ñu dëddloo nit ñi an sabilihi yoonu yàlla innahum ñoom day saa abon na maa kaanu yaamaloon la nga xam ne moom lañ doon jëfe laa yarqubuuna duñu sàmmonte mukk fii muminin ci ko gëm yàlla illan du ak kóllëre wala zimatan du ak kóllëre wala nga ne illan ak jegeñaar wala zimat wala ak kóllëre wulayka gaa ñooñu hum al mu'taduuna ñooy ñi nga xam ne dañoo jalgat loolu nag bul jàpp ne mukkun takraar la waaye bu njëkk bi suñu borom mi ngi doon waxal li jami'il mushrikin ñaareel bi yahudi lay waxal ndax lii dalil bi mooy ishtaraw bi ayatillahi samanan qalilan mooy yahudi maanaam borom bi subhanahu wa taala nee na ishtaraw bi ayatillahi samanan qalilan fa saddu an sabili innahum saa ma kaanu ya'malun laa yarqubuna fi muminin illa wala dhimma wa ulaika gaa ñooñu hum ñoom dong al mu'taduna ñooy ñi nga xam ne dañoo jalgat fa in taabu bu ñu tuubee wa aqaamu salata te nangoo taxawal julli wa aatu zakata te nangoo joxe azaka fa ixwaanukum seeni mbokk lañ fi diin koo xam ne tuub na ba mu sell koo xam ne nangu naa taxawal julli koo xam ne nangu naa joxe azaka bàyyil xel ne sa mbokk la ci diine mafhumu shart kat kenn ku nekk xam ne dañ koy i'tibaar mi mafhum mafaahim yi gën a dëgër ci la bokk mooy wa ghayru mantuuqin wal mafhum mooy fa in lam yatuubu wa lam yuqiimu salaa wa lam yu'addu zaka fa laysu ixwaanakum fi diin loolu mooy mafhumu shart bi kon l'islam xol la bu gëm ak cër yuy jëfe taw ba palaasam xol la iqamatu salaa palaasam ay cër la wa addu zaka kadhalika palaasam ay cër la al imaanu qawlun bil lisaani wa amalun bil janaan wala i'tiqadun bil janaan wa amalun wa qawlun bil lisaani wa amalun bil jawaarih fa ixwaanukum fi diin borom bi subhanahu wa taala ne wa nufassilu al ayaati danañu faram fàcce li nga xam ne mooy ayaat yi di ko leeralal doomu aadama yi li qawmin yaalamuun ñeel nit ñi nga xam ne xam nañ li nekk ci biir ayaat yi ci ay ahkaam te fas yéene koo dégg waaye fii nag borom bi subhanahu wa taala jagleel na fi borom xam-xam yi lu am solo mooy li qawmin yaalamuun kon ayaati yàlla yi ñi nga xam ne ñoom la gën a mën a leer mooy ñi nga xam ne ilmu ñi ngi ci ñoom alquran wax na ko wa yara alladina utul ilma alladi unzila ilayka min rabbika huwa alxaq wa yara alladina utul ilma alladina utul ilma ñi nga xam ne yàlla da leen a jox xam-xam wa yara alladina utul ilma alladi unzila ilayka min rabbika ñoom danañ xam ne huwa alxaq wa liya'lama alladina utul ilma annahu alxaqu min rabbihim fa maada fa yuminu bihi lu ci topp fa tuxbita qulubuhum fa yuminu bihi wa liya'lama alladina utul ilma annahu alxaqu min rabbihim fa yuminu bihi fa tuxbita lahu qulubuhum ñu ñem ci gëm gi waaye seen xol dafay nangu daf koy torox lool fa tuxbita lahu qulubuhum wa inna allaha la hadi alladina amanu ila siratin mustaqim wa nufassilu al ayati li qawmin ya'lamun xam naa sunu lam yi dañoo rëcc fële waaye nañu taxaw ci wala xabiru ma ta'maluna ji borom bi subhanahu wa taala nee na wa in nakasu bu fekkee ne dañoo firi wa in nakasu bu fekkee ne dañoo firi ñoom yéefari kóllëre gi nga xam ne moom ngeen kóllërante woon ak ñoom yéen jullit ñi min ba'di ahdihim wa in nakasu bu ñu firee ay maanahum seeni kóllëre min ba'di ahdihim ci ginnaaw boo xamee ne dañoo kóllërante ak yéen yemuñ ci loolu waaye wa taanu dañuy sikkal fii diinikum amoon ngeen ak ñoom kóllëre ñu firi ko yemuñ ci loolu waaye seen diine ji lañuy sikkal fa qaatilu na ngeen rayanteeg a'immatul kufri njiiti yéefari fa qaatilu xeex leen ak a'immatul kufri innahum ñoom laa aymaana lahum genn kóllëre amuñu ko innahum laa aymaana lahum xeex leen ak ñoom la'allahum yantahuna ndax ñu mën a daytalu xam fi ñu yem lu ngeen di ragal alaa tuqaatiluna xanaa du ngeen xeex ak qawman ay nit ñoo xam ne naka soo dañoo firi ay maanahum wa hammu yemuñ ci loolu waaye dañoo ittewoo ci seeni xol bi ixraaji rasul génne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tayit wahum bada'ukum awwala marra wahum ñoom bada'ukum ñoo leen njëkke loolu awwala marra kenn ku nekk xam ne ne yéefar yi ñoo njëkk a sooke li ñuy wax affaire ixraaj affaire génne
wa hum bada'ukum awwala marra borom bi subhanahu wa taala tekki ne ataxshawnahum ndax da ngeen a ragal bu ngeen xeexee ak ñoom ñu gañe leen ba tax xeexu leen ak ñoom fallahu borom bi subhanahu wa taala axaqu moo gën a yell an taxshaw ngeen ragal ko lu ngeen ragali nit fallahu axaqu an taxshaw xasya foo ko fekk lillahi xaytu wujidatil xasyatu fa hiya lillahi taala ataxshawnahum fallahu axaqu an taxshaw in kuntum bu ngeen nekkee mu'minin qaatiluhum xeex leen ak ñoom bu ngeen xeexee ak ñoom man ngaa wax ne juróomi yëf dana ci juddoo bu ngeen xeexee ak ñoom juróomi yëf la ay borom bi subhanahu wa taala xam nga xeexal ak moom ma gañe moom ku la ko wax ku nekk bu dee doomu aadama da nga naan ko bokk yi kay sot xeexal ak moom ma gañe ku la ko wax day doomu aadama da nga naan kay sot waaye xeex leen ak ñoom ma gañe leen te yàlla wax ko moom faaw da nga nangoo xeex qaatiluhum xeex leen ak ñoom yu'adhibhumullahu yàlla dana mbugal leen jaare ko bi aydikum ci seen loxo yii suñu borom subhanahu wa taala kon gis nga nee na dana mbugal yéefar yi te jaare ko ci loxo yi jullit ñi mooy jàpp leen mbaa ñu rey leen te loolu am na bu ngeen xeexee ñoom benn ngeen rey leen mbaa ngeen jàpp leen mooy benn bu njëkk bi ñaareel bi mooy yàlla dana leen gàcceel bañ gàccewu te ci yéen ci yéen lay bàyyi ko wa yuxzihim yàlla dana leen gàcceel mooy ñaar ñetteel bi mooy yàlla dana leen dimbale ba ngeen not leen wa yansurukum yàlla dana dimbale leen alayhim ci seen kaw muy ñett wa yashfi yàlla dana saafara sudura qawmin xoli nit ñi nga xam ne mu'minina dañoo gëm yàlla te demuñu woon ci xeex ba ñu toog ba yàgg ñu ne jullit ñi gàññe nañ seen xol daal di alhamdulillahi rabbil alamin wa yashfi sudura qawmin mu'minin wa yashfi sudura qawmin mu'minin mooy ñeenteel bi juróomeel bi mooy lan ñi nga xam ne ñooy xoli jullit ñi borom bi subhanahu wa taala dana ko ñoddil loo xam ne dana yóbbu li nga xam ne maanaam mooy mer ma ca newoon ndax toujours yëfër booy xeex ak moom mer ngay xeex ak moom boo ko demee ba faagaagal ko ba gisatoo ci dara nag suba sa mer day dem way di faw yàlla demal xaysa qulubi mer mi seen xol mer wa yatubu llahu yàlla teg ca dana jéggal ala man yasha teew nag wa yatubu ala man yasha mooy ñooñu ngeen di xeexal di ay yëfër yàlla moo ci seet ku ko neex teewul mu jéggal ko moo tax yëfër ñu bëree bëri nga gis leen léeg-léeg ci ay barab ñuy xeex ak jullit ñi nga gis ci ko ca far loolu ba yàgg mu doonub jullit loolu mën na nekk wa yatubu llahu ala man yasha wallahu borom bi subhanahu wa taala alimun ko xam la waaye xakimun ko xereñ la ba tey lii nee naa la maanaam bokk na ci lii lay ñu gën a firndeel ne suñu borom subhanahu wa taala moom rek mooy jëf mooy saxaaba yi li ñu bari bari kàttanu mën a xeex teewut suñu borom da leen di digal ñu xeex waaye mooy mbugal mooy maanaam ci sababam ci lay am di am donte ñoom mën nañoo wax ne ñoom ñooy njooñjoo asbaab yi waaye nag bu dogal bi ñëwee ci borom bi lay bàyyi ko am xasibtum am jooju munqati ala bi maanaam bal hamza istifham li tawbiix la am xasibtum ndax da ngeen a jortu an tutraku ñu bàyyi leen nii rek ma loolu ngeen foog yéen jullit ñi da ngeen ne yàlla dañ bàyyi nii rek wala maa ya'lamillaahu te yàlla du xam alladina ñi nga xam ne jaahadu jihaad nañ minkum ci yéen maanaam xam ngoo xam ne ak pay dana ca mën a topp mbaa xam ngoo xam ne am mbugal dana ca mën a topp waaye moom borom bi xam na lépp comme ni ñu ko waxoon ci ginnaaw wala maa ya'lamillaahu waaw léegi ministre bi nu ma koy gisee rek daal di yëkkati ñaari junni jox ko te liggéeyalu ko ba dem ak mën a defaram lalam mbaa ak mën a defaral ab bangam ma nga maanaa sama pay gi ma ko sa mujarradu ilmihi annahu najjaarun loolu laa yaqtadi ne dama koy jox dara faw mu def loo xam ne yatarattabu alayhi sawabu wal jaza wala maa ya'lamu llahu alladina jahadu minkum walam yattaxidu min duni illahi wala rasulihi wala almuminina waliya alwaliya mooy albitaana min almushrikin maanaam walam yattaxidu te jàppuñu ñoom ñi nga xam ne ay jullit lañ min dunillah bàyyi borom bi wala rasulihi bàyyi yonente bi alayhi salatu wasalam wala almuminina bàyyi ñi gëm yàlla waliya mooy ñoo xam ne ay jullit la ñooy neeñu waaye dañoo dem wuti ay waliya mooy bitaana ñoo xam ne dañoo coalisé ak ñoom di leen jox xibaari jullit ñi di leen jox xibaar yi ñi gëm yàlla ak xibaar yonent bi alayhi salatu wasalam ñoo xam ne walam yattaxidu waliya min dunillah wala rasuli ndax ab julit maanaam ab julit laa yattaxidu almuminuna alkafirina awliya min dunil muminin borom wax na ko ci ay barab yu bëree bëri walam yattaxidu min dunillahi wala rasuli wala almuminina waliya wallahu borom bi subhanahu wa taala xabirun ko xam la bi ma taamaluun ko xam la li nga xam ne moom ngeen di jëf nasalullah taala an yataqabbala minna wa an yu'inana ala taatihi
ana al-layli wa atrafa an-nar innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh